الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بوكي ñogi sant yalla subhanahu wa ta'ala di julle ci selmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waye di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu wacce xewalam ak yirmandem ak barke yu bari ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam ak képp ko xamne fas nga yene roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem ci diine l'islam ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu ci nit ñu baax ñi waaye mu jéggal ñu suñuy bàkkaar waaye mu nangul ñu suñu jaamu yàlla mbokk yi ñi ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo ñu may ñu dund ba fekkewaat bés bi waaye di bëgg a waxtaane lu aju ci weeru koor fii ci Al Amal TV ñoo ngi ñaan yàlla mu yewenal kàddu yi waaye mu rafetal ko waaye mu dëggal ko mu may ñu li nga xam ne mooy ab gis-gis ñu mën a gis li nga xam ne mooy dëgg mu yombalal ñu ba ñu wax ko fii waaye mu yombalal ñu ba ñu gis li nga xam ne mooy neen mu yombalal ñu bañ mën kaa sori waaye mu yewenal kàddu yi mu matalal ñu suñu yéene allahumma amin mbokk yi suñu waxtaanu tey dafay aju ci wàllu weeru koor gannaaw bi ñu waxee naka la ñuy gàttandoo weeru koor ci anam bu gàtt ci ay kaddu yu gàtt ñoo ngi bugg a toftale foofu weeru koor bu duggee bu taxawee naka lañ koy séentoo naka lañ koy xaare moo tax mu ne almasalatu al ula thubutu duxuli shahr lii dëggal ne weer wi taxaw na wa duxuluhu lahu tariqan maanaam ñu génn ci weeru baraxlu ñu dugg ci weeru koor loolu am na ñaari yoon yu koy wone lii dëggal ne tey jii dugg nañ ci weeru koor imma ru'yatul hilal wa imma ikmalu sha'bana 30 yawm dañuy gis weer wi ci jamono biñ ko war a séentu wala buñ ko gisulee ñu matal fanweeri fan ci baraxlu su boobaa ëllëg sa ñu mun a woor weer wi nag dafa war ci jullit ñi bu jotu séentu jotee maanaam ci bésu séentu yi jotee jullit ñi farataal ko ñu jóg ñu séentu weer wi ndax lu war la ci ñun ab jaamu yàlla la buñ ko gisee ñu woor bu ko kenn koo xam ne ab jullit bu maandu gisee na jullit ñëpp woor waaye bu fekkee weeru korite bi ñuy wax shawwal boobu faaw mu nekk ñaari jullit yu maandu yi koy gis ñu soog a wori léegi nag bu fekkee ab réew bu mag sëg boo xam ne réew yi ko wër ñoom ñoo bokk fajar tisbaar takkusaan timis gee ñoo koy jullandoo xëy na ay minute lañu rawante
wala décalage bi mu nekk 1 heure de temps wala 2 heures de temps ñooñu war nañoo woorandoo ndax la ñuy wax ixtilaaful mataarid décalage d'horaire yi wax yu bëri ñëw na ci mais bu ñu delloo ci jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci aaya alquran bi dañuy gis ne jullit ñi ñu booloo ñu woorandoo moo gën ndax amul luy féetewu kaddu yonent bi waxantuma kaddu yàlla bi li koy féetee kaw amul kon ñun bu fekkee ñun ñoo wute nañu dellu ci alquran comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama joxoñee ci alquran yàlla mi ngi ñuy wax foofu wa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul bu fekkee da ngeen a wute ci ab mbir na ngeen dellu ci yàlla ak ci seen yonente ngeen jébbuleel seen bopp ngeen wër dëgg bi da ngeen ko fa gis ñi nekk ci dëgg ñu sax ci ñi nga xam ne ci njuumte lañ nekk ñu daal di fekk si ñi nekk si dëgg kon yonente bi muy dund def ñoo bàyyee booloo xoolal waaleykum salaam wa rahmatullah xoolal l'islam ni muy wootee mbooloo comme julli yi juróom ab mbooloo la xoolal naafila yi ab mbooloo la xoolal weeru koor dañuy booloo ñun ñëpp xoolal aji màkka ñun ñëpp dañuy booloo xoolal même ba ci sëy dañuy bëgg yow mii di njàmbur nga dem takk ci beneen famille boo xam ne ab njàmbur la ngir ñaari famille yooyu booloo nekk benn l'islam daf ñu bàyyi pour ñu nekk benn ñu booloo lan moo tax ñu bàyyi ba yonent bi jóge fi ñu xaajoo kenn ku nekk di demal sa bopp te yàlla tere nañu xaajoo léegi bu fekkee nit ki gis na weer wi te mu maandu ngir la waaye na jullit ñi woor bu fekkee ab réew nëmm ñoom ñoo woor ñoo gis weer wi waaye ñi ko wër nañu def te yàlla tax ñu jaamu yàlla nga xam ne yàlla moo fi ne du kenn amu fi kaddu amu fi ndigal buy dévier li nga xam ne mooy kaddu yàlla bi mooy alquran ak sunna mooy ndigal yonent bi ak tereem ak jëfam képp ku ñëw wuute ak loolu nañ ko bax ñu topp li nga xam ne mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla dafa ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindeew ma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ma kenn amu fi benn accès mun a rocci lenn ci li yàlla digle wala yonent bi wala mu roof leneen yokk ci ko ci mu koy jaamoo yàlla loolu warul ci jullit kon nañu booloo ñu am yërmande ci suñu biir ñu am jéggalante ci suñu biir waaye ñu dellu di gëstu lan mooy dëgg ñu topp ko ñu fexe ba xam lan mooy neen ñu mën kaa sori yàlla nee na bu fekkee da ngeen bëgg a séentu weer bu fekkee weer wi ñëw na fa man shahida minkumu shahra falyasum képp ku teewe nekk ci jàmm ànd ak sagoom muy jullit muy majeur ku mucc mbaax ak dërëtu wasit waaye nekkoo ci voyage nekkoo ab feebar nekkoo màgget bu màgget lool nekkoo ab xale bu ndaw waaye ngel la waaye na nga woor weer wi mais léeg-léeg da ngay gis kii ne day xaar ki mu wóolu mu wax kii léeg-léeg naan tànk gisul te teew bi mooy fa man shahida minkumu shahra képp ku teew dund ba fekke ko fal yasumhu ci saasi na ko woor suratul baqara boo jëlee aaya boobu nga boole ko ak jàngalin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi bàyyi mooy suumu li ru'yatihi wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fi ma rawahu al-bukhari wa muslim suumu li ru'yatihi woor leen bu fekkee weer wi feeñ na
waxul réew mu nekk na wooral boppam réew mi dañu war a xam ne tamit tubaab yi ñoo ko xaaj mais jant bi xaajul weer wi xaajul jant bi xaajul décalage horaire am na noonu la ko yàlla bëggee waaye moom mi bind asamaan bind suuf bind weer bind jant bi xam na ne lii day am mais yonent bi xam na lii day am jàngal nañ ko moo tax mu ne suumu li ru'yati bu weer wi feeñee ngir ñu bañ a wute suumu li ru'yati wala ndax da ngeen bëgg a léegi dañoo bëgg a wax ne yàlla daa juum déclasse d'horaire yi doy na ngant pour kenn ku nekk wooral sa bopp sa réew subhanallah xaasa wa kalla kon suumu na ngeen woor li ru'yatihi ngir feeñ ne ngir gis nañ ko képp koo xam ne nag da nga am sañ-sañ wax ne weer wi feeñ na te feeñul jullit ñi woor ñoom amuñu bàkkaar ñoom jël nañ seen confiance jox la ko mais toor bi ak bàkkaar bi ëllëg yawmal qiyaam yaa koy yenu képp ku la ne weer wi feeñ na rek te nga wóolu ko mu woor loola boo wooree xamal ne yow sa jaan wàcc na parce que yàlla def la dañ la digal nga wóolu sa mbokk jullit gannaaw ba nga gisee ne la feeñ ci moom lu wóolulu la nga wóolu ko daa di woor léegi nag bu fekkee moom naxee mbaay la ko indee moom moo koy feetewu du yow def nga ndigal bi waaye bu fekkee nag léegi weer bi dafa nëbbut fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 bu fekkee dafa nëbbut nga xam ne ay nuage moo ñëw wala poussière wala mu nekk nawet benn xiin mënu leen ko gis foofu tamit coow lu bari am na ci wute waaye na ngeen matal li gën mooy na ngeen matal fanweeri fan parce que gisu leen donte ne am na ñenn ci saxaaba yi dañ naan bu fekkee weer wi war na taxaw tey ñu war kaa séent waaye mënuñu ko gis ñu ko war a séene am na ñoo xam ne dañ naan dañ koy woor mais loolu waxu saxaaba la nekkul waxu yonent bi li mu fa bàyyi mooy woor leen bu feeñee woor leen waxul boo leen ko gisee de dafa ne bu feeñee bu ko ñeneen gisee ru'ya lan jéggal li ru'yatihi waxul iza ra'aytum suumu iza ra'aytum dafa ne li ru'yatihi bu fekkee am nañu ko gis waaye fa in humma alaykum bu fekkee dafa nëbbatu ngir loolee ñu wàññi sànq na ngeen matal fanweeri fan ngeen noppalu waaye amal xisaabil falakiyyi fa innahu laa ibrata bihi bu fekkee nag lii nga xam ne moom la ñuy xoolee weer bi di ko séentu bu fekkee appareil yi gaay yi di jël di ko séentu weer wi di ko xëcc ba ñu gis ko loolu lislaam nee na laa ibrata bi wala yasixu ictimaaduhu loolu kenn du ci sukkandiku naan calcul naa weer wi boo leen ko gisee ren fii ba juróomi at sama téere bi ma bind calcul bi juste heure boobu dana feeñ loolu duñ ko topp jamais la ñuy topp mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su feeñee ñu woor bu nëbbatoo ñu matal moo tax mu ne amal xisaabil falakiyyi fa innahu laa ibrata bihi wala yasixu ictimaaduhu la fi siyaami wala fi lfitr du ci koor lañ ciy sukkandiku waaye du ci wari tamit lañ ciy sukkandiku bin nas ndax ay yax moo ci ñëw buñ ne yax mooy ay texte wal ijma ak d'accord jullit ñi donte ne léegi moom la ñuy gën a utiliser ay jumtuwaay pour gis weer wi mais loolu moom day indi juyoo rek dafay wuute ak jàngalim yonent bi parce que am man nas bu fekkee texte bi
fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam suumu li ru'yatihi gis leen bu fekkee maanaam woor leen bu fekkee weer wi feeñ na wallahu azza wa jalla arada minna an takuna hadihi al ibadati ibadatan maysuratan sahlatan dafa bëgg moom borom bi daf ñu bëgg a yombalal jaamu yàlla bii nga xam ne mooy koor ak seentu weeru koor ak wori mu nekk mbir mu yomb te oyof ci ñun fa iza ra'ayna al hilal sumna bu fekkee gis nañ weer wi woor nañ wa illa fa innana nutammimu shahra sha'bana 30 yawman bu fekkee gisuñu ko dañuy matal weeru baraxlu fanweeri fan ñu xaar weeru koor وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم هلك المتنطعون ñi nga xam ne dañuy ëppal wala di xóotal ñii de alku nañ Yonent bi ko wax de ci hadith Muslim mooy lii xóotal la di jéem a ëppal dépasser limite wa atimaadul xisaab wa ilzaamu nnaasi bihi min at-tanattu'i fi diinillah waaye di sukkandiku ci jumtuwaay yi di ci imposer nit ñi di leen forcer pour ñu sukkandiku ci loolu ci ay calendrier ci ay jumtuwaay yi ñuy xoolee weer loolu bokk na ci xóotal ci diine yàlla wa amma al ijmaa faqad naqala al ijmaa ala adami i'timaad al xisaab al falaki fi as-sawm wal iftaar عدد من أهل العلم منهم القرافي المالكي والشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى وغيرهما من أهل العلم mu ne bu fekkee fi nit ñi d'accord ne loolu dañ ko dàq maanaam di sukkandiku ci ay jumtuwaay ci ay calendrier l'islam dakaa dàq du dagan ci koor gi waaye du dagan tamit ci wari mooy kuréel bu bari wala kuréel bu rëy ay borom xam-xam bokk na ci ki ñuy wax al-Qarafi kooku moom dafa dàq loolu te kooku ci mazhab imam Malik ci ngir imam Malik la bokk wa Cheikh al-Islam ibn Taymiyah rahimahullah kooku moom ñëpp xam nañ ko buñ gisuñu ko mais dégg nañ turam moom tamit dafa dàq sukkandikuwaay boobu ak ñeneen wa gayrihim min ahlil ilm ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu maanaam ak ñeneen daal mbokk yi kon li gàtt ci wax ji mooy war na jullit bi bu fekkee weeru baraxlu am na ñaari fukki fan ak juróom-ñeent mu taxaw séentu ko individuellement kenn ku nekk xoolal ko sa bopp bu ñu gisee ñu woor bu ñu gisul ñu matal fanweeri fan waaye nag bu benn réew boo xam ne ñoo bokk frontière ñoo bokk timis gee tisbaar takkusaan suba donte ne décalage horaire bi 1 heure de temps wala 2 heures de temps kooku bu wooree yow ngay lekk yaa ngi lekk ci bëccëgu weeru koor na la leer loolu su yeboo nag nga xam ko kon ñi nga xam ne ñoo bokk bés bi war nañoo woorandoo war nañoo worindoo yow bu fekkee yow yàlla yonente bi nee na la boo gisee benn jullit bu maandu yow lu toll ci ab réew nëmm munoo leen wóor ñu ne réew mi gis na ko woor nañ réew mi gis na ko woor nañ jiitam nga ne yow da ngay xaar sa réew ba ñu gis wala sa région ba ñu gis donte ne sa région day gis sax nga ne noono am na ñeneen ñu may xaar ñu jox ma ndigal subhanallah jubluma ci kenn nag mooy yow jullit bii di bañ a woorandoo ak jullit ñi as-sawmu yawma tasuumuun wal fitru yawma tuftiruun yonent bi nee na koor gi mooy bés bi nga xam ne jullit ñi woor nañ wori mooy bés bi nga xam ne jullit ñi wori nañ boo bàyyee ba la laan demee nag kooku yaa ngi def sa yëfi bopp kon li ci jub ci kàddu yi yàlla moo ñu ko baaxee te yombal ñu ko jaarale ko ci sama làmmiñ waaye li ci dëng yàlla sori na ko ak yonentam man mii nga xam ne maa
gàtt alluwe ak seytaane ak fàtte bi may fàtte kaddu yi bu fekkee neexul tamit maa ngi ñaan borom bi mu jéggal ma samay bàkkaat ci samay njuumte waaye di ñaan ñi nga xam ne képp kuy déglu nga jéggal ma jubluwaay bi mooy defar wa ma tawfiqi illa billah in kaana fihi sawabun fa min allah wa in kaana fihi xata'un wa dalalun wa nisyaanu fa min indi nafsi wa shaytan astaghfirullah wa atubu ilayk subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh